dal leen ak jàmm fii ci diwaanu New York. roadshow di l'immobilier di ndaje bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel ñiy jaay ay kër ak i suuf ak ñi ko bëgg. mu doon occasion bi nga xamante ni doomu Sénégal yi yeewoo fii ci New York ñëw nañu jokkoo ak ñi nga xamante ni ñooy jébbale suuf yooyu ci ay anam yu wér te leer. li ma fa gis fii ci tey ji ci bés bi moom dal na sama xel man am naa yaakaar ne képp ku ko Sénégalais bëgg kër boo fi ñëwee di nga fa gis lu la doy. sërite bi ñu def seeni walis indaale ko doomu Sénégal yi nekkee New York lu bari la te yaatu ñi nga xamante ni ñoom ñooy exposants yi ñoom ci lu ñu gën a taxawal seenu kàddu mooy wàllum kaaraange gi nga xamante ni am na ci jëflante gi ñuy jëflante ci diggante ñoom ak clients yi. rencontrer la communauté sénégalaise bi nekk New York pour wan leen produits immobiliers yi ñu yore di ko jaay vraiment ci ay njëg yu mucc ayib mais surtout aussi au niveau de la sécurité transaction yi ñuy def parce que opération yi ñuy def yëpp maanaam ci kanamu notaire lañ koy defee képp ku fa dugal sa xaalis dinañ ko téye ci anam yu rafet yu sûr et puis vraiment instaurer une relation de confiance avec nos partenaires et nos clients. Tous les Sénégalais qui sont au niveau de la diaspora dañu financer au même titre que les Sénégalais qui sont à Dakar ou au Sénégal partout. Et ba pare beneen information bi mu leen bëggoon wax xam nga banque de l'habitat bu njëkk benn la woon à Dakar ak peut-être un bureau bu ñu amoon à Ziguinchor mais maintenant la banque de l'habitat est présente dans toutes les 14 régions du Sénégal. fexe ba doomu Sénégal bu nekk am fu mu dugg moom ak njabootam ci diwaanu Ndakaaru ak fépp ci réew mi moo tax a jóg état bu Sénégal ba tax mu samp lu mu tuddee zéro bidonville. suy suturlu ci bitim réew li nga bëgg mooy nga am kër Sénégal loolu nag offre de logement boobu ni ñu ko mën a indee mooy ñu tirer ay leçons ci li nga xamante ni moom moo daan am moo tax tey jii comme ni ma ko waxee sànq SNHLM amaat na beneen taxawaay nga xamante ni dootuñu la inscrire ci ay projet yuy durer ay at. mais dañ lay ñëw fekk terrain bi nga xam ni pare na ba pare ñu ñëw ñu jaay la ko directement te soo xasee ba yor sa terrain defe naa pour tabax ko dootul nekkati problème ci yow kon tey ji daal ñu ngi wax waa Amérique yëpp que ni effectivement même ñi nga xamante nii amoon nañ ay déception ci wàllu boobu tey ji beneen taxawaay bi bees bi ñu taxaw mooy jox leen ay assurance que ni suñu àndee ak ñun ànd ak promoteur privé yu sérieux yi yàlla mën na dogal li ñu bëgg muy kër sa Sénégal dañ ko mën a am. téeméeri junni dëkkuwaay yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal jagleel na ko waa réew mi le téeméer boo jël ñaar fukk ya ñu ngi koy jagleel doomu Sénégal yi yeewoo ci diaspora bi. d'abord li ci ëpp solo mooy dafa am sécurité donc nit ki ciy dugg dina xam ne ça c'est un programme de l'État ñu xam ne buñ ci duggee dina aboutir donc loolu nekk na loo xam ne c'est vraiment encourageant que ñu gis ko ministère de l'urbanisme porté ko. Et éventuellement xam naa nañ ci amaat yeneen information wala yeneen rencontre mais aussi bu ñu gisee que fii les organisateurs ñoom ñoo njëkk a wax sécurité donc loolu ça nous rassure parce que sécurité c'est extrêmement important surtout pour nos compatriotes di nekk fii nga xam ne dañuy jël seeni koom boo xam ne vraiment ci dur labeur lañ koy amee. ACN Africa lëkkaloo ak BHS ànd ci tamit kuréel gu ëmb promoteur immobilier privé yu Sénégal yi ci ndigalu jëwriñ gu ñu dénk wàllum dëkk ak dëkkuwaay ci réew mi dañoo fas yéene ñu ne taxaw ànd kook doomu Sénégal yi nekk biti réew xeex njublan yi ci milieu bi. ñi nga xam ne gouvernement bi mooy signé suuf voilà nit di signé suuf moom foog mu jaar ci autorités yi ñu dem ànd ak autorités yi notamment le ministre ca Madické Niang la tàmbale woon ba léegi ànd ak promoteurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen jox autorisation yi jox leen suuf si ñu war a tabax ñu dem ànd ak banque bi BHS ak yeneen banques yi ànd ak moom nga xam ne ñoom ñooy financer projet yi donc bu njëkk yi sax dañuy ñëw bay indiwaale ay notaire ñun ba mu wóor ne lii ku ci dugal sa xaalis du rëcc te nag def nañ ko fukki yoon ak juróom-ñaar amaguñu néew nañu am kenn ku ñëw ñu ne seen gaa yi ngeen fi indi woon def nañ lu ma naqari. bu weesoo roadshow bu New York bile Ndakaaru tamit dina dalal ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum njënd ak jaay li nga xamante ni mooy suuf. dañ ko def chaque année mais depuis Covid bi defuñu ko moo tax bii paa ñu ne dañ koy relancer comment on va relancer on va organiser un roadshow boo xam ne dañ koy def New York def ko Dakar ça fait comme ça va nous permettre d'organiser dans le temps d'ici le mois de décembre ou bien d'ici le mois d'octobre
le salon itinérant de l'habitat mooy événement boo xam ne mooy l'événement majeur où il y aura plusieurs autres promoteurs publics et privés. fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg bu ñu jagleel wàllum dëkkuwaay fii ci États-Unis ci diwaanu New York ñu ngi ko door alxames gi samedi la war a jeex.